Ahmadou Bamba kenn la Ahmadou Bamba kenn la Ahmadou Bamba kenn la. ndokkeel ci seen site yu ñuy wax Kennal TV macha allah ñu ngi fii tey ci kër Hadji bi soirée macha allahu taala waaye moom ak ay xamdi moom la ñuy wax boroom 40 ans zéro faute waaye dañuy wax boroom giiru dund zéro faute macha allahu taala bu maam Cheikh Seydul Hadji Malick si radiyallahu taala anhu Serigne Aline mu ngi nii toog di doom ci moom macha allahu taala di kilifa gu baax waaye di kilifa gu wàcc oyof lool ba ko xam ci oyof googu nga ko xame naw ko ci lool macha allahu taala waaye li ñuy wax rek oyof toll ci gisin waaye macha allah diis gann ci wàllu yàlla nag ndax waxuñu moom waaye wayjur wi ko jur muy Maulana Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh maam Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh Sénégal du ko fàtte mukk waaye àdduna dootu ko fàtte ndax lu mës a xew ci Sénégal moom dana sol dàllam dox ko lu ca mat a wax dana ko wax ba loolu réglé waaye lu génn Sénégal dañuy wax ni bu dundoon tey dana génn Sénégal dem ci yeneeni réew pour fexe jàmm am fa loolu nag tey nekkatul ci ñun ci zahir waaye mu ngi nekk ak ñun ba tey ndax ba léegi bu réew mi yëngoo ñu dugalaat kasetam rek Sénégal àndaat dal kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax si Malick di la ziyaara di la ndokkeel waaye ku koy déglu moom di nga dégge ci waxam dëgg waaye da nga dégge ci waxam mu teg Sénégal gépp ci njub waaye wax na ko waajuram wa daan defee ci benn la tariqa yi ak rafetal ko kon ñu ñaanal ko yàlla bu baax ñaan googu law ba ci ay magam yépp ci réew mi te magam yi tey mooy xalifa yi fi nekk ak seeni njaboot yàlla na yàlla doolu leen wér yàggal leen fi waaye noonu la ñuy nuyoo njabootam gu tedd gi mu àndal muy Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy ibnu Cheikh Hadji Malick Sy Maodo bu Maulana Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh Serigne Moustapha mii waajuram tey mooy xalifa Maulana Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh di Serigne Maodo si réew mi yëpp xam ko bëgg ko macha allah ngir xam-xam ak yar ak jëflante Serigne Moustapha mu ngi nii ànd ak Serigne bi waaye mu ànd ak Serigne Pape Abdou Sy bu Maulana Cheikh El Hadji Malick bu maam Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh bu maam Cheikh Seydul Hadji Malick tey nag ku leen gis fii ñu toog nga xam ne lislaam bégati na waaye nga yëg ni la yàlla bëggoon muy ñëpp nekk benn ñoom ñu ngi ci waaye nag laa xarwa ndax sëriñ bi sa wayjuru teddoo Maulana Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh moo waxoon ni kuy wax ni Tuuba ak Tiwaawan ñaari dawla lañu fii dawlatin te warul wallahi kooku xamul maam Abdou neen na ngeen ko wax yéen ñi xam mu noppi moo di li gën ndax Tuuba ak Tiwaawan mu ni yow miy bëgg a xejjale Tuuba ak Tiwaawan maam Abdou nee na waxal ba xottiku yaa mal'uunu yaa xëttu xol daan ni Tuuba Tiwaawan ñaseen jaamal ak cene ba kazaaka laa yéen wa njaasaan koo ci gis teralal loolu mu doon wax nag moom maam Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh loolu la doon dund ci giiru dundam mu fi nekk waaye njabootam gii mu fi bàyyi loolu la ñuy dund waaye boo demee ca mbokk yi tedd yee ca Touba di ay mbokkam di tey sa mag Cheikh Seydi Mouhamadoul Mountakha Mbacké nekk fa loolu lay dund waaye Serigne Babacar Sy Mansour mii sa mag it loolu lay dund kon ñu ñaan yàlla loolu yàlla na yàgg ñëpp nag dañuy maase déglu ci kennal Serigne bi wax alaaka muy relation diggante maam Cheikh Seydil Hadji Malick ak maam Serigne Touba waaye diggante ba ak jëflante yi nga xam ni woy juróom bu tedd ba Maulana Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh jëflante na ci lu baree bari ci ay dem Touba yu bari yoo xam ni réew mi yëpp am na luñ ci xam waaye def ci wax ci ba diggante boobu jag loolu la ñuy teewlu Serigne Aline Badara si incha allahu taala mu yëkkati ci kàddu bismillah. ñi ngi nuyu képp koo xam ne dana soob yàlla kàddu yi agsi ci yow ñu ngi lay nuyoo bi ñu lislaam digal te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ñaan yàlla subhaanahu wa taala bépp kàddu bu ko soob mu war a génne ci suñu gémmiñ te di jaare ci suñu làmmiñ yàlla na jëmmam ji rek tax yàlla buñ ko kooj yàlla buñ ko rax di sant yàlla itam bi ñu yàlla baaxee ba suñu borom di ñu ko jaaralale ci chaîne bi ñuy wax Kennal TV am déet Kennal nag ku xam ne lu am la
dellu rek ci wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu loolu ku koy dund ku ne kennug yàlla gi nam ca kennoo lam cay kenn yépp di ci kenn dana la fa làq ba nga xam ne dootoo gis lu dul moom dootoo yëg lu dul moom dootoo jublu lu dul moom dootoo sàkk lu dul moom lu tax li anna al xalqa kulluhum mazahirullah yàlla nañ yàlla yóbbu ci niveau boo xam ne lu ñu jàkkaar lool yàlla lay doon ci ñun su ma nee yàlla lay doon ci ñun ñu jéem ko firi tuuti balaa ñu koy taawile neneen moo ndax jaa mën nañ fi gis lu yàlla amalul kon nag soo bëggee yàlla yërëm la léppi yàlla te soxlawu ca dara ca loolee mu amal gi mu ko amal du daf koo soxla amal ga mu amal la mu amal du daf cee bëgg a dimbandikoo koo xamante ni bii yàllaam gi sax soxlawu ko ganiyun bi nafsihi an nafsi borom bi mooy koo xam ne lépp lu mu bëgg a def du jëfandikoo yàllaam gi lu mu bëgg a def nammuk amam toogul ba léegi ne na nangam am lépp am na ca la mu namm njëkk muy bind bi mu bindee nag la mu amal te namm ko ñun ñi mu bind te tënk ñu ci temps ak espace ci la ñuy feeñalale ci temps ak espace bi mu ñu tënk la mu namm te mu am nammeelam googu nag la ca dëppoog ñeewanteem ak tedd nga am ak yërmandeem yàlla nañ fa yàlla denc ñun ñëpp lii oustaz Mouhamed Mbaye wax macha allahu xaw ma kan de waaye xam naa ni jotaay bii yàlla kontaan na ci yonent bi kontaan na yenoon njabootu sayiduna Muhammad ñëpp a kontaan lii nag lañu ko may ci mbaaxu yàlla du dara lu dul dëggu ci jaayante te nag lii rek lañ mën a sagale suñu kilifa yi lii la ñu mën a dimbulee képp koo xam ne yàlla sédd na la cëru kilifteef mooy ñu gis ne ñoom ñëpp ñoo bokk mission te ëllëg mission boobu woyeful mission bu diis la ndax yàlla dana ko laaj ñun nag njaboot gi ñoo leen ci mën a dimbule ndax ñoom def nañ lañ war a def seeni kilifa di suñu kilifa seeni waajur di suñuy waajur ñoom ñëpp wax dëgg yàlla rëddal nañ ñu lu leer soob na yàlla fekkante wu ñoog ñu ëpp ci ñoom ci jamono waaye lañ ñu nettali ca ña fekke suñ delloo ca la ñu bind bàyyil ñu ko fi ñun ñi fekkewul woon ci jamono danañ gis ne ña dund ak ñoom lañ ñu doon nettali bañ demee ñoom ca la ñu bind dinañ gis ne benn la kon yàlla nañu yàlla dimbule ba jaayante boobu ñu jaayanteeg yàlla te jaarale ko ci suñu kilifa yooyu suñu maam yu baax yooyu ah nañuy fàttaliku inna allazina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim ku bàyyi xel loolu loxo ba nga doon sàkku ba mu tëye sa loxo dootoo am yéene wala xalaatu rocci ko yàlla bu ñu rocceeku ci liñ jaayanteeg yàlla te lii nga wax fa tabaarakallaahu ku gis lii gis ne ndekete ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna sayyidana muhammadan rasulullah jotaay bi loolu lay firndeel tey jii kilifa yi ñu yàlla baaxe amul kuy gis lii te du ñaan yàlla lii sax te continuer lii nag ngeen baal ma xajji bi man ak sama kilifa yu tedd yi ma àndal ak mbokk yu tedd yi ak soppe yi ñi ngi ñaan yàlla yaag njaboot gi yëpp yàlla gën a dëgëral
seeni jéego ak seeni taxawaay yow day mat nga ambassadeur maam borom Touba mat nga ambassadeur maam Alaaji Malick mat nga ambassadeur mbokk seen mbokk yooyu ñoom ñëpp lii su ko Seydi Aboubacar Mouhamadul Mansour su gisee lii day fa mu toog yàlla di ko won dina ñaan lii continuer ba tas ci ñëpp su ko Seydi Mouhamadul Muntaqa ibnu Seydi Mouhamadul Bachir ibnu maam Xaadimu Rasul su gisee lii dinañ ne yàlla jërëjëf lii lañ doon ñaan ñëpp bennoo ci sa benn gi lii laay faral di wax ne xam nga Sénégal ban problème lañ am Mouhamad mooy ñi ko doon doonlu te doonuñu ko moo tax nag jot na ñi ko doon xàqan taxaw takku lu mel nii di bari su yàggee rek ñi ko doon doonlu te doonuñu ko dinañu rocciku te kenn du leen jóge fi jamono bii nag ñi ko doon doonlu lu am ñoom la lu am ñoom la waaye maa ngi wax ne wallahi alazim ñi ñu yàlla booleel te muy xéewal waaye xéewal gu ànd ak natt yu rëy ndax ku xamul fooy teg sa tànk da ngay dund ci istidraaj foog ne yaa ngi ci nga bokk sa lépp a ngi ci biir te fekk génn nga bu yàgg te yëgoo ko waaw yàlla nañ ci yàlla musal fa yàllay waxee ne Sidi Moustapha sanastadrijuhum wa umli lahum loolu mag ñi suñu maam yi dañ koy ñaan ba bis ba ñu leen di denc ndax yàlla la kenn xamul lu mu te muy borom sañ-sañ gis nga liñ naan audacieux audace dëgg-dëgg yàllaa ko am mooy koo xam ne doo xalaat lan moo neex kenn faalun lima yurid te su defee la ko neex ci ku ko neex kam ko def ci moom neexu ko foo koy gise da ngay coow ba seekeeg rek te dara du faju kon yàlla nañu yàlla may ak nangu yéen mbokki Kennel TV yàlla xam na ni léeg-léeg dinaay dañ kumpa ba dugg di leen topp dama inscrire ci seen chaîne liggéey bi nii rek la da ngeen am responsabilité boo xamante ni bii ëllëg yàlla moo leen baaxe tànn leen ngeen sawar ci tànnu tënku bëgg a liggéeyal yàlla di ko wesaareer lii nag macha allah jàpp leen ne daal man ci seeni soppe laa ak ñun ñii toog ñépp ñu delluwaat Sidi Mouhamad di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla mosal boppam fekk xamuñu lu yàllay saf duñu mën a xam ñi ñu yàlla booleel lañ ñu yéene itam duñ ko mën jariñoo dinaa laaj benn laaj xajji bi suñ tegoon mbindeef yépp teg sayiduna Muhammad comme mbindeef ne maam borom Touba maam Cheikh Alxaaji Malick maam Cheikh Alxaaji Omar maam Alxaaji Abdallahi Niass yonent baa ngi nii yàlla ne leen yonent baa ngi nii mbindeef yaa ngi nii tànn leen ku ñuy tànn ngeen yaakaar sallallahu alayhi wa sallam kon ñooñe ku leen sopp jéem a roy sa kemtalaayal kattan ci loo mën a roy ci yonent bi léegi yàlla taxaw ne maa ngi nii Seydina Muhammad a ngi nii tànn leen sama digganteeg moom yàlla waaw kon léegi ku dul yonent bi doo yàlla bëgg a làqatu ci koo xam ne yàlla baaxe na ko mu xam luy yonent bi waxuma mu xam yonent bi mu xam luy yàlla baaxe ko dimbule ko mu mos lenn nag ci yàlla te lenn nag ci yàlla mooy lépp yàlla nga foog ne kookee dana la jaawaleeg yàlla mbaa mu lay jënd yàlla xamoo lu xew bari na lu ñuy waxal mag ñi wallahi alazim waxuñu ko soo bëggee xam ne waxuñu ko rek dellal ca lu ñu bind moo tax ku foog ne maa sopp diw te ki nga ni moom nga sopp ma ngay muslu ca yow su dellu si woon nga ñàkk jom ne da nga koy ñooxu mu ni jëlal leen ma ko fi bu mu ma jege te foo dem nag am na ñu ko fa bëgg a xewal
mais xamuñ li xew ñoom ñooy tuddoo loo xam ne doonuñu ko. kon nañ seet ci yàlla dimbale suñu bopp du ma ni dimbale mag ñi déedéet ñoom dimbandiku nañu ndax ña nga ca bëgguñoo tàqalikook yàlla ngir lan mooy nëpp ci jàngale yonant bi. te damay wax ne bari na ku ñuy xool di ko xoole mag ñi di ko wormaale soo jàngee bindu mag ñi su la yàlla dimbalewul rek nga weddi ka nga doon xoole mag ñi te mu wóor la ni du ñoom. loolu nag dara waralu ko lu dul di tuddoo loo xam ne ak di wax loo xam ne da nga koy wax mais yëgagoo ko dundagoo ko. kon li ñu mag ñi jàngal bàyyil ñu ko fi yàlla nañ ko yittewoo di ko dund ci yëg-yëg. dañuy wax ne àdduna dafa lëndëm lëndëmul ñi ko dëkkee ñoo commencé di lëndëm te doomu aadama su bëggee dund ci lëndëm ci lëndëmuk boppam na déconnecté wu ci yàlla soo déconnecté woo ci yàlla rek yàqu. mag ñi nag dañoo ñëw pour man ñu connecté suñu ruux yi ci lii sayyiduna Muhammad soo fa xasee ba connecté wu li la war di dikkal ci lépp ci ay message ci ay yëg-yëg lépp day ñëw te su ñëwee day ñëw naturellement ci yow du diis ci sa kaw du diis ci sa ruux te day itam daf lay gën a booster di la gën a kàttanal di la gën a dëgëral. dinaay faral di laaj suñu maam yu baax yooyu ma doon tudd léegi ci zahir ndax dañoo fekkanteeg yonent bi jamono waaw lan moo tax ñu mën a produire ci yonent bi loo xamante ni bi fekkewuñu ko mooy lan ñoom dañoo connecté wu dañoo connecté wu ci lan ci lii yonent bi waxuma yonent bi de ci lii yonent bi fa lañ connecté wu message yi di leen dikkal ñuy wax loo xamante ni bi yëg-yëgu doomu aadama te mooy ruuxam gis-gisam logique am day xam ne ñii da ngay xam ne am na feneen fu ñu leen duyee loolu nag jógewu fi de mi ngi fi ba léegi te mag ñi balaa ngay xam ne yàlla baaxe na leen mooy fexeel rek yow en tant que appareil yow doomu aadama bi téléphone na nekk iPhone na nekk Samsung yi gën a mujj ñu naan la 5G te amoo piis amoo connexion lu téléphone biy jëriñ gis nga nag soo jaayanteeg mag ñi jaayante boobu du mag ñi nga jaayanteel jaayanteeg yàlla ci intermédiaire u mag ñi respecté jaayante bi ndax yàlla nga jaayanteel te dara du ko échappé yadullahi fawqa aydihim xam nga nan lay mel sa téléphone bii nii fi mu nekk nii tout le temps email yaa ngi ñëw bul connecté wu fu email di ñëw moo ne email baa ngi ñëw mais yow doo ci jot moo tax jaayante bi soo ko respecté wul yow leer gay bawoo ci mag ñooñu xaw ma kan moo ci bokk waaye yow bokkoo ci non du ci ñoom mooy dafa mel ne léegi li xew ci jamono rek nga gis koo xamee dafa amee iPhone chinois su génnee ci mbedd mi fa la koy wane allo allo te yàlla xam na ni waxul ak kenn boppam lay waxal loola nag kuy wax ak boppam xam nga dafa wàcce boppam ci niveau guutut picc moomu ñu naan guutut waxul kenn li tax mu bari coow boppam lay wax guutut boppam lay wax tànkal ñëpp te doo xam li muy wax moom day dem ba dootul xam ne boppam lay wax loolu mooy lan laa ci jublu koo xamante ni bii guddeeg bëccëg yaa ngi jàng li fi mag ñi bind bàyyil ñu ko fi te yëgoo benn changement da ngay jàng ay xasaay da ngay def di wasifa di laazim di gën di bon di gën di bañ nit ñi di gën di pexe nan laay def ba dog nit yow li ngay jàng lu mu la jariñ bañoon ko jàng moo ëpp yërmande ci yow bañ ko jàng wallahi moo ëpp yërmande rubba qaari'in lil qur'aani waaw ñu bari naan loolu nan la mën a nekke waaw am na loo xam ne bañ a jàng alquran a ko gën jàng alquran muy wax ak yow te li muy wax ak yow mi ngi ci yow ba noppi te fas yéene woo ko bàyyi
ba du bàyyil bon nga jàng ko jóg di boni ba du bàyyil fen nga jàng ko gën a mën a fen ñëpp gën a mën a fen du ñëpp sax astafurlah gën a mën a fen fenkat yi ba du bàyyil bon nga jóge fa gën a bon ñëpp ñii bon te bëgg a bon kon bañ a jàng alquran moo ko gën ndax yow xam nga lim lay tere ba noppi yaa ngi koy def tere na la nga dem defi loo xam nag ki nga xamante ni bii moom jàngul xamul ba noppi mais ma nga ca la mu nekk kooka ak ki xam bañ a bàyyi ak ki xamul kan moo ëpp chance voilà moo tax nga xam ba noppi bañ a jëfe mooy mi ngi lay rëbb kon loolu yëpp ay sew-sew la te mag ñi ku foog ne dañoo way liñ ay way la ay poème lañ doon def xamoo lu xew dañ la ko wàcceel ci sa niveau ba nga xam ne soo koy jàng bul jàng rek ne mokkal naa ko ba nga ko mokkalee xamal lan lañ ci bëgg a wax nga commencé di ko jëfe sa kemtalaayal kàttan waaye daal ñi ngi sant yàlla ci boole giim ñu boole lii mooy wane ne lépp benn la ku lëj nag te yëgul ne lëj na fu mu romb te ñamu romb yëguñ ne kii dafa lëj mu la jël leen te ku bàyyiwul lëj mbaa lijjanti la ngay lijjanti di nga ci lëj ba kenn dootu la mën a lijjanti moo laa ilaha illa allah su ne boseet jaasi ne ci laa ilaha illa allah la ko jëme suñ dajee ca kanamu laa ilaha illa allah xaqan luñ koy wax dinaa koy faral di wax ay mbokk ne man ab tijaan laa faalewu ma ku dul tijaan waxoo dëgg doo tijaan man murid laa ku dul sëñ Tuubaa waxuma ci yow dara waxoo dëgg wa kulli wirdin ñoom ñëpp waaw léegi nag tey ci waxin ma laaj la sëñ Moustapha sama xaadimul rasul su amoon loo xam ne yàlla daf ko baaxee mbokkam mi bëgg ko muy Cheikh Al Hadji Malick keneen bëgg ko ku dul moom ku yóbbu chance Cheikh Al Hadji Malick am lu ko yàlla baaxee mbokkam ma di léppam foqal kulli fi ruuta bi moom mu ñëw ne ko ah Malick man de lii dama ko soxla woon Malick dina ci amati soxla kon nañ yem ci kuddu ñu roof ñu ci gayet xajji bi lii nag ñi ngi seedeel mbokk yépp ak soppe yépp ne ñi ngi leen di gërëm yaag njaboot gi ñoom Baye Xabbaan ak maam Jaara ak njaboot gi yépp sëñ Góora ñoom Muhammad ak ñépp suñu xol sedd na te yàlla tax mu sedd xam ngeen ne lii bañ toogeeg léegi mi ngi bëgg a yàgg de xam nga lan moo neex soo bañee tàyyi bañ a yokki na ko yàlla na yàlla tax papa Abdou mi am na fu ma gunge woon ci koor gi foo xam ne ña ngi fa àgg 1h du matin xam nga kañ nañ fa jógee 11h ci suba sam papa toog ne ci tànt bi léeg-léeg mu ni nii ma ni ah waaye sam papa maa ngi koy tooñ de man mujj gi bi ma xoolee bi heure bi jotee dama tiit waaye waa Kennel TV xam leen ne ñu ngi leen di topp gi ñu leen di topp nag ñun ñëpp yàlla nañ yàlla gën di ñu ci leeralal gën di ñu jariñ yoon waa ngi nii fépp foo xamante ni bii la fay bawoo nit mën na ci gàggantikoo mbaa mu gindiku ci def leen lii ci mission yi la bokk de ndax itam dafa jot sëkk lañu maam yi doon andil di ñu ko jàngal te mooy dañ ñu doon gën a leeralal luñ ñu gën a xam gën ñu ko jekku muy sharia ak shariatu wa sunnatu loolee dafa jot sëkk ñu koy jàllale boo xam ne mooy ni ngeen koy defe kenn du ci rax dara kenn du ko xooj ndax ku ko def yaa koy mujje kon daal ñi ngi koy yemale fii di sant yàlla di sàkk
ku yàlla dogal nga yem ci lii jubluwuñ ci dara du xam-xam du dara lu dul ñu bokk laabirante xam ne suñu laabirantewul fii ëllëg suñ dajee ci kanamu dëgg te dëgg rekk a fay dëgg ku laabirantewul woon te dëgg tax ay yet dana jóg te tojante bopp dana bari kon yàlla nañu yàlla dimbale waaw jotaay bi yàlla bu mu nekk suñ mujj jotaay lii nii yàlla na dem ba nekk télévision boo xam ne satellite yi ñoo koy jël di ko wesaare ci àdduna yépp te wallaahi su ngeen ci amee pas-pasu mu àgg foofu yàlla miy àggale di mottali di matal dana ko def yàlla na ko yàlla def ci barke sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal mboolem suñuy kilifa yàlla na leen yàlla dollee kàttanal dolli leen dëgëral dolli leen sàmm dolli leen aar képp koo xamante ni bii yàlla nattoo na la ngay njiit yàlla bu la yàlla bàyyeeg sa bopp yàlla na yàlla téye la di la ommatal boppam njiitu diine wala njiitu aada ndax yàlla ku mu jox génn ca lam la jox génn ca boppam bàyyeewul ak dara mais su la joxee diig ca lam la jox di nga xam ne outil la jox jumtuwaay boo bu mu bëgg nga liggéeyal ci sa bopp mu nangul la ko ci mbaaxam gërëm la ci mbaaxam ak tedd nga am jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yërmande ci ak xéewal yi nga xamante ni bii amul fu mu tàmbali amul fu mu yem su ma jëloon lépp teg ko ci seen loxo du tee ngeen korkoral ngir ragal dépense lu mu ca teg wa kaana al insaanu xatuura nit moo ngott waaw wallahi yàllaay wax subhanahu wa taala waaw ndax yàllaa xam nit nit mënul xam nit ah waaw dégg nga nee na xorondam ba ak Souleymane yonent yàlla Souleymane dafa daje da daan wax ak ñëpp ne ko waaw yéen ñaata lan ngeen di dunde par at mu ne ko suñ benn pepp moom la ñuy dunde at bu jot benn pepp yonent yàlla Souleymane jël ko def ko ci butéel bi defaale fa benn pepp mu lekk ko ba mu des genn wàll mu garde ko foofu daanaka ba waxtu ba wees mu ñëw fekk mu des genn wàllu pepp mu ne ko waaw yow yaa ma waxoon benn pepp mu ne ko soo ma bàyyi woon ci ni ma yàlla bàyyee woon benn pepp laay dunde mais yow nit nga da ngay fàtte moo tax ma bàyyi genn gi soo ma fàttee gëj a ñëw ma ciy mos ba ngay ñëw ba mu mooy fàttaliku moom daal li ci yéen doomu aadama daal moo li nga wax léegi rek suñu borom yàlla bu jëloon mbiram yëpp ba teg ko ci loxo nit ñi waaw ñëpp sonn dëgg la